alayhi wasallam ah ci kaw loolu suñ jógee foofu dañuy ñëw ci li nga xamante ni bon mooy sa carrière Mum's Style pour avant tout d'abord pourquoi Mum's Style maanaam da ngay ñëw wala da ngay défiler wala comme je sais pas quoi. waaw donc su may wax ci tur bi damay sawar. waaw parce que donc bi may débuté suma carrière. donc c'était un groupe quoi. donc groupe la woon. man ak benn bro bu naan Indis. voilà takk na soxna sax yàggul. donc nu mu tudd ngeen ne. Indis. waaye. Indis la tudd. non mais Indis ci tur la. voilà mais boo ko xoolee da ngay xam ni kii nii du Indis quoi. mais ci musique bi. ci ay paroles am da ngay gis ni kii dafa ñagas. dafa xajam quoi. d'accord mi ngi noonu. donc nag moom su sama tur la jógee Modou. donc ministère bi. donc man. booy laa bu bëri woon ay affaire bu bëri woon ay dugg-dugg. dama të. ba léegi dama të. ba léegi dama të. non dama të. donc nag sama benn copain. ñu koy wax Zou Baye Assane. donc voilà ñu toog mun ma pourquoi pas booy comme que yow bëri nga affaire daal. bëri nga dugg-dugg pourquoi moom si mënoo ci yokk ministère comme yow da ngay ñëw fii tey suba nga ñëw fële parfois da ngay tent fii parfois nga def ay ndel parfois lii parfois laa. booy yow style bu ne yaa koy def. donc non man lu ma fii laay def quoi. mun ma ko léegi man jokk naa ci ministère bi. donc voilà foofu la ministère bi jógee. d'accord donc voilà ñuy woyal ba léegi quoi. donc daal sama tur foofu la jógee. d'accord est-ce que nii ne tey ku la mën a jàppale wala bon mu bëgg couvrir ki nga xamante ni bon mooy Mum's Style est-ce que tey bon am na loo mën a montrer ci sa carrière nga may ma ko wala nga may ko ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi seetaan. donc voilà Mum's Style la donc je pense que yaa ngi koy wax sa début wax. donc voilà peut-être. ñu bëri jotaguñ ma découvrir. donc voilà donc peut-être ci après émission bi dinañ ma découvrir. d'accord donc voilà comme li nga ko wax. def nañ ay affaire donc ak Abdou Guité. donc def nañ featuring donc clip bi ñu mujj a génnee ça fait je pense d'ici jusqu'à maintenant ça fait 4 mois. donc boobu yow yaa ngi ci woon. d'accord oui donc voilà donc ñu ngi def ak ci koor yi. butigu laay donc ñu ngi def ak moom ay affaire d'accord yàggul 15 août bii rek dem nañ Kaolack. donc def nañ fa concert. donc maag butigu laay. kon yaa ngi jëlee avance dem ay concert di dóor di ñëw. waaw ñu ngi non pas avance mais maa ngi dem ci comme laay. ñun ñoo dem donc non. asuma na li ma ne ko ñun ñoo dem mais moom ngi dem. non ñu ngi yor daal. à peu près par exemple tey su la nit contacté wala ma contacté sa manager. à peu près bon sooy laaj benn 3 millions ngay laaj wala 4 millions. waaw mais ça dépend parce que musique bi léegi voilà foofu ñun musique la ñuy def. voilà am na lu ma faral ci woowu béy de. ouais. non lu garaaw sax. non ñun. donc est-ce que xam nga man avant ngeen ñëw fii nii avant ngeen ñëw fii même su dee mënu ma ko xam sa manager man dama koy xam feneen mooy foofu. proximité même chose feneen fu mooy teg manager am. non moo tax lépp lu mu la laajee soo amul rek d'accord dañuy mën nañ dem voir à tout moment. non voilà donc mi ngi noonu. et que yàggul sax def nañ benn concert bu mag donc shout out le maire bu commune Gandon. donc Alpha Mamadou Diop. donc mi ngi jàpp ci volet culturel bi bu baax a baax. voilà yëkkati na xaalis bu bëri jox ma. donc boo gisee concert boobu pëjëm bi ma fa teg. xam ni c'est la première fois benn artiste dëkk côté boobu noonu. teg fa pëjëm boobu noonu. voilà te loolu c'est à saluer donc mi ngi jàpp ci jeunesse bi. donc man it mënuma tamit lu dul jàppale ko moom it. parce que donc bu nit bu jugee. di jàpp ci jeunesse bi donc yow mi nga xam ne jeune nga. donc ba pare di nekk musique di def musique nekk porteur de voix donc da nga war a jàppale kii pour mu gën a mën a réaliser projet yi mu am quoi. donc voilà maa ngi koy bëggee bu baax te concert boobu bon c'était Laye l'artiste invité. donc voilà ñu ngi def ay affaire daal. donc voilà tey dama xaw a soj. donc voilà non c'est normal donc voilà mënuma ak clip bi aussi di dóor c'est normal mais est-ce que nii nii bon tey nii nii bon mën nga ma may tuuti rek. waaw moo xam lu ma mën a may rek nga may ma ko moo xam bon son bu nga dafa featuring nga Abdou Guité Seck la moo xam bon beneen nga may ma ko dama xool. waaw voilà donc am na benn son bu nga xam ni maa ngi koy wàcc. donc mais en exclusivité laa koy maye fii. donc fii nga ko njëkk a waaye. fii laa ko njëkk a waaye. d'accord donc voilà baat bi nag peut-être. ak soj bi du demee noonu. mais voilà on va essayer quoi. donc bon ma may leen ko rek. comme que baax forcé na ma ba sama waay yow maye rek lu gën a yombi ci yow te baat bi du la sonn rek maye ko noonu. non c'était benn son bu nga xam ni c'est en français mélangé avec le wolof quoi. tu vois donc
Je ne te trahirai jamais, t'ancré dans mon cœur. L'amour que tu me donnes me suffit, j'ai pas besoin d'autre. Ils font tous mentir, ce qu'ils veulent c'est de t'avoir. C'est de t'avoir, oh, c'est de t'avoir. Ils feront tout pour me mettre en mal avec toi. Mais ne doute pas de l'amour que je porte pour toi. Je t'ai tout donné et sache que, oh, ma vie sans toi c'est inutile. Bëgg naa nga xam ni budul yow be du doon keneen. Dara du ko dindi mag yow jusqu'à la muerte. Amul luy tax be ma wan la ginnaaw. Xam naa ni yow rek yaa gën ci man. N'écoute pas ce qu'ils viennent te dire. ndeysaan Que je ne t'aime pas, ils ne veulent pas me voir. Que nous soyons ensemble, ils veulent nous séparer. N'écoute pas les gens, oh, oh, oh. Ne te fâche pas, bébé, car t'es unique à moi. Reviens, ma bébé, oh. Donc, mais... donc voilà. Donc loolu lu ñu bëgg génnee la. Donc voilà ñu ngi ciy togg. ñu ngi ciy togg voilà bu ñoree rek sénégalais yi dinañ xam ne lii ñor na. mais moom si yow. yow mosoo am ak problème benn jigéen. non. damay laajte dama xamul dama comprendre quoi parce que soo xool en général yow li ngay wéy nii yëpp maanaam man om sa dégg moo ci om. non mais. xam nga lii pour neexal la pour xëccaat ko mu ñëw ah. waaw xam nga defal ko ay point. waaw da nga am problème wala amoo ko problème wala lan la mooy problème bi. non mais xam nga on est des hommes nag. d'accord voilà tamit. yaanam yàlla atee yow yaanam yàlla atee ñu pose foofu noonu ñëw si ki nga xamante ni mooy Roger White. Roger White ah mu nekk benn artiste chanteur bu nga xamante ni nee naa la kenn du ko nataalu ci réew mi Roger lenn laa la bëgg laaj actuellement nii noo def ba dugg ci musique. bon loolu